dootu leen umpu fii ci Baghdad Vision yow mii di seetaan ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo bismillah ya molo haye bila mana ya walante haye sire nyaay sabayu ko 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 ndam ne ma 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 re ko wa birom faali ko bi tam daw ga na ga le
Samba ak borom yaa ngi nag sonal borom sama doom ji yàlla seen ab taxawaay yàgg yal na ngeen sut seen baay baw fan dese barke ba ak wërsëg wa seen ndey ji gunge leen bay raam lu sama mag ji war a na dund yàlla ko dund yal na ngeen fekke lépp doom dund ba seen gune yi yor leen sama xol sedd na ci ngeen yar gi ngay ma sire ñaay Ndiame Yacine Penda Thiam Maguette ak Daw jigéen Ali Samba borom yaa ngi nag sonal borom Ndama Baye Mbaye gi ma nga féeru Saabu Ndama Baye Mbaye gi ma nga féeru Kaolack Ndama Baye Cheikh gi ma nga féeru Kaolack sama doom yi sama xol sedd na Ndiame maar ma réere coowaan Biram Fali Koddu Thiam Daw Gana ak Ali Samba borom yaa ngi nag sonal borom yëkkati ngeen ma yiir ngeen ma tanir ngeen ma yal na leen doom tanir seen ndey ji dund ba dund sàppi ko ndax yàqu ko mënoon nañu maa detteel mbaa muy fàttali ko ci man lu ñaaw te defu ko mukk bi tey yal na taxawaayam yàgg lu mu war a defal sama mag ja yal na ko doomam yi fay la mu sonn ci sama kër mag ja yal na ko doomam yi fay barke borom Touba yal na ko di doom fay sama xol sedd na ci yow guy jërëjëf gay ma seen ñaan Ndiame Yacine Penda Thiam Maguette ak Daw jigéen Ale Samba ak borom yàgg na sonal borom sama doom yi yéen a ma bëgg ay yéen a ma bëgg sama doom yi yéen a ma bëgg jëmm ji lu mu amut lu ne kenn du ko am ndax dama ko ne labal nga njëkk yi labal nga jarbaat yi labal nga say dëkk garaawalut acut seetut lu ñu koy wax billaay ndugi ma ca sin jaalo ma ca cepp ca njaay dégg ndaak barke Sëñ Tuubaa doo am neel ca kanam yal na yàlla yonente bi guddal fan yi wéral cëri ca saafara jàngoro yi ndax dañoo wax ne jeeg day riig ba gis la mu liggéey jeeg day riig dafa yàgga riig nag te yàgga riig te yàgga bëgg ñëpp doomam yii nag dañoo saboté wut kenn ñoo waccuñu kenn dañoo ñoddi ñi ki bokk ñëpp ak ñi ci bokkul barke Sëñ Tuubaa Mbàkke amul géer amul géwél ñëpp la ñu ñoddi yal na leen yàlla sunu borom teg nag képp amiin ca kaw la sori kaw jumaa ji Tuubaa ji barke Sëñ Fallu Mbàkke bi tey loolu liggéeyeen yal na la ko yàlla fay yàlla fal cat yal nañu yàlla yeggaleel suñu sago waaye nag yaa dëggeen bi tey mii li ma ko ñaanal mooy gudd gu fan ak wér gi yaram ndax yaa say tey ceer mënoon naa yëkkati ceer di ma ko jox yaa dëggeen du ca dal waaye yaa dëggeen moo ma gën a bëgg ceer moo ma gën a bëgg ni maam Cerno mi yaa dëggeen day nit ku gore di nit ku baax xoolut jeexut gisut bu jeexoon baa mu xool baa mu liñ ma tuuti dina gis ndax nag lu ci baree bari dégg na ko barki Sëriñ Fallu Mbàkke yaa dëggeen mii nee nañ carrément ceer nabu la gën a fonk ni Ablaye Gueye yaa dëggeen bi tey barki Seydina Muhammad waaye yaa dëggeen xóorut loolu mukk baa mu jeex ko baa mu gis ko ceer bala ma wax ak dara yaayam dina ñëw ak man ne ma nabu nangam ak nangam te bu ko neexoon yaa dëggeen mu ne woon carrément ndax moo jur doomam ji kenn fekk ko ci su ko neexoon carrément mu ne lii du am wóor na Sëriñ Fall Mbaye waaye ceer li ma gën a neex ci moom mooy dafa am gëm ceer fañ ko séntu woon daanu fa ceer fañ ko fàqaloon tëdd fa ndax ceer mu jël maam Jaara Caam mënul dara barki Seydina Muhammad mat laa ba mu yor ñoom sëñ Mbaye Gueye ko jënd ñu ne ko carrément maam Jaara doo ko yor ndax ki nga topp maam Jaara ki nga topp mënu laa yor ndax place am magal ma nekk mu nekk place Aysa Gueye bi juga ko gaanu ma ne ko ceer ma ne ko Olof Njaay nee na ma ne ko tontu wax dafa jooy ñu ne ko lu muy jooy ñu ne ñu ma kaa wax te wax jotagut tey jii la tontu ñoree ceer ne ma nabu ma ne ko amu ne ma sa xol sedd ma ne ko man bëgguma sama nit jël ndaare waaye nag macha allah boobu ba tey min def kii mi Ndumbe Fall amul gàcce waaye sama aawo bi tamit ñàkkul wërsëg aayut gaaf ndax macha allah ba muy dudd ca ceer amul dara waaye nag ba mu duggee ci moom macha allah tey lépp fi la ko fekk waaye nag mënoon ngaa ñàkk jom wala nga déglu wax ji ba mu yegg doo ko faale waaye macha allah ceer gay rusloo woo ma gàccaaloo ma barke maam Cheikh Ibrahima Fall man ci xayta lañ ma ko cërale rek waaye man mboolem ko ceer takk rek man maa njëkkee barke Seydina Muhammad te nag yàqoo ci leen dara yàqoo ko ci ceer gay maanaam ndox ab gént sa bu ko defee bu xëyee dina ma nabu damaa gént loolu yàlla moo ko def suñu borom moo ko def kenn defu ko ki bañ ni yaa dogon doo sonn sa xol du jeex maa ngi lay sant bi tey jaalo maa ngi lay gërëm barki Serigne Fall mënu ma laa fay yal na la yàlla fay say mbokk barki Seydina Muhammad mënu maa wax sax dégg nga mënu maa wax waaye il faut ma wax ci dégg nga ndax li may wax ci Ndiolé Gueye mii lay njëkke dégg nga ndax Ndiolé Gueye mii
dañoo bokk ndey mi sama mag dégg nga ko magam yor ma yàlla jox ma njaboot sosuma ci ndey sosuma ci baay dégg nga ko coono bu ne sonn naa ko ci dëkk bi ndax ak njaboot ñole lu bu dencee ci as ceeb dencal ma bu gëtee dugub dencal ma su ma ñëwee mu ne ma am yóbbul njaboot du sànni dégg nga ko gis nga lii mu def tey Baye Sall may bi muy juddu fekk ma yor dara booba maa ngi soog a sanc fii kere ba ma jógee hôpital damaa jël sama si wa dem di ma jaari am dugg ca marché ba jole géy damaa ñëw fekk ko ci kër gi moo yëkkati ñaar téeméer jox ma nii mi nii jënd ci ceeb ak dugub dégg nga ko te ceeb Bawol la ko commencé saa yi ñu ne ko ne waa kër Ablaye am na doom bu fajaree njole ñëw na lu mu yor tey néegam dina ko indi jox na ko njole moo ma si jox Ablaye gàttab tudd ba nii kon lu ko doomam defal dañu koy jéem waaye mënuñu koo fay dégg nga ko say caam mii lu rafet rek lay wax ci man bëgg Ablaye bëgg ñu bëgg ko bëgg ay njabootam dégg nga ko say caam ñun ñëpp lu baax lay wax ci dinu ko digal ndax moo nu jiitu ci sëy dinu digal lu baax dégg nga ko nabu mii di sant tey maa ko war a sant ndax nee naa ko yow doy danoo bokk dimbal tey ndax ñoo bokk maasé ngoone sunu maam nga xam ko nag jàpp ko nga ñëw téye ma téye ceer nabu man bii ndeyam comme ndeyam la ma def li may defal sax defalu ko ndeyam ndax maa fi gën a jege ndeyam day togg di ma tibbal di yëkkati teraanga di ma jox ma di leen ñaanal daal seen ànd bi yàlla na ko yàlla Sëñ Tuubaa yeggale ceer maa ngi koy ñaanal yàlla na yeggale sa ko ndax topp na ci magam te kenn ku ne jox na la cër te loolee bu ko defutante dina ma jaaxal waaye nag sant naa yàlla ndax kenn ku nekk nga war a topp nga jëm kenn ci boo ko ngi diglu seen mag lu mu wax moom la ñu wax li mu waxul waxuñu ko waaw yal na leen yàlla taxaw yal na leen yàlla jàppale su seen baay bu baax ba fan te de sa barke waaw lu bon nungu ngaa liggéey nungu ngaa ñàkk sa alal kon nag yow jug Samba yow lii du sens mérite la ndax su na nga ni fekkoon nga nekk kër dégeen gii di ko lëmbe dégeen du la joxub cër lii nag yow yaa ko liggéey jug ndax yow nit ku baax nga ku ñàkk ki ñaan ku sincère te nag ku laal sa mbokk laal la ku laal sa mbokk rek laal la waaye gis nga dégeen mii mënta ñàkk ma ñaam lii ndax li naa maa fekk démb te ñeme maa jomba wax lu ma ragal dégeen ba mu nekkee Bawal baayam da ko daa yónnee ay ñaar fukki junni mu ko jëndal ay saakuy dugub ba mu yegg mu di ko yónnee baayam bañ naa dégeen mooy jigéen ju mën góor gis nga dégeen mii mënta ñàkk ma am lii dégeen da daa dem tooj di bay ba naaj bi tàng jéer mu wàcce tooj ñëw toggub añ toggub reer barke Serigne Fallou Mbacké te booba kaw métti na di doog a dem Bawal fekk fa maam ay sa ñang dégeen mënta wëgg mënta fóot mënta bale mënta raxas waa kër ga jàppale ko nag ba mu sax ba agsi fii kon dégeen mënta ñàkk ba ñam li naa jeeg buy sonn na sonn ndax njabootam li taxoon ñu koy wax tey waa baax ndax ceer am na jom nungu naa liggéey man damaa bëgg ko am jom ku nungoo liggéey ku gëm boppam te bëgg Sëñ Tuubaa loolu rek laa ko bëgg géey ñaay yàlla na yàlla dinaa ko ci def ndax jox nañ ma lépp bàyyee ma lépp moom jabar yeeg doom yeeg ñoom ñëpp bàyyee nañ ma lépp kon lu ma man rek dinaa ko def dinaa def ba mu baax soobee yàlla yàlla na yàlla laf cat rek te ñu eggalee suñ sago leen siyaar sama kàddu fekk na si jàmm alhamdulilah tey dañoo nekk si bisab Maam Cerno Gaye xasida gaa yëpp di si ànd ak moom Sëñ Ibrahima Gaye mu Sëñ Muntaxa ñëw fii teew bisu Maam Cerno Gaye xasida Sëñ Ibrahima dañ lay laaj dina bàyyi kàddu yi ba xam bisab Maam Cerno Gaye xasida bi ba xam te mbokk taalibe yëpp la ko wax bokk ko am di jàmb ak ay mbokkam ak ñëpp dee laaj kàddu yi dee laaj ak sa taxawaay sa digganteeg Maam Cerno Gaye ba nga ñëw ba taxawal ko bis bii te nit moo amul leen lu mbokkam ak ay dëkkandoom ni nga lay bàyyi kàddu gi. ok jërëjëf sëñ Ablaye maa ngi lay nuyu bu baax waaye di ñaan la Sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool may ko wér may ko fanu gudd lool di nuyu Sëñ Amdi Xadi Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool yàlla may ko kàttan ba liggéey bi mu yàggale ko defe ko ne kawe njortam ñu ngi ne kilifa diine yëpp yi ne ci réew mi ak yi ne ci bitim réew ñu ngi leen di saare waaye ñoo ngi nuyu baax site bu mag bi nuy jàkkaar lool muy liggéeyal sëriñ bi ku ne xam ko taxawaayam ci sëriñ bi ak bis yu mel nii te sëriñ Sidi mi jiite ko ànd ak mbooloo mi bàyyi teem ci suba ba léegi ñëw ci bis bi kon ñu ngi koy nuyu baax a baax sëriñ Sidi ñaan yàlla yokk matériel bi yokk xéewal yi ak taraanga ji barki xaside yi sëñ Ablaye ñu ngi leen nuyu baax a baax di la jaajëfal baax yow it ngay doomi sëñ Maam Cerno di sunu rakk di sunu jarbaat ñoo ngi leen nuyu baax
waaye di nuyu soxna maam Faati mii ñu feggool moom it di sunu xarit di sunu soppe waaye di xarit suñu maam Thierno Gueye di soppeem mu bokk ak moom nekk fee ca marché ba te wax dëgg yàlla lépp rafet bu nu ñëwee rek ci palaasu maam Thierno lañ koy fekk wala boog dinañ fekk maam Thierno ci palaasu maam Faati diggante boobu doon lu diggante bu rafet lool dama koy ñaanal saa borom yokk bu baax ci barkeb xaside yi laaj yi nag wax dëgg yàlla dinañ ci sawar a tontu lool ndax suñ maam Thierno moom suñ borom danoo booleeg moom boole gu yàgg ndax wax dëgg yàlla mën naa ne ci kilifa yi sax ca la jiitoo ndax ko xam maam say Diouf yaakaar naa mag ñi sancoon marché olom gi ci la bokk yaakaar naa ñu bare bare ràññee nañ ko ci yàlla dogal Baye Ablaye Guèye ñi sancoon marché olom gi ci la bokk lu jiitu ñuy ñëw Touba nag fële ñu nekkoon ca Bawol fële leen yàlla boole googu di dox ba nu ñëw fii ci Touba yàlla boolewaat maag suñ maam Thierno lépp jaar ci xasida suñ Touba yi wax dëgg yàlla ñuy demalante ak dikkalante mu doon ci nag suñu jëwrin teeta na ci wax dëgg yàlla ba dara doonul dara ak ba mu mitee wax dëgg yàlla lañu jël taf na ci wetam fu mu masaana jëm rek dañuy woo téléphone bu ñëpp ñëwee sax te ñëwnu mën naa ne daanaka ab xolam du sedd balaa gën a am lu ko neex rek maanaam bu geesoo danoo gi ci ginnaawam te loolu wax dëgg yàlla ñoo ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax a baax mu def ci ñun lu bare bare ne wax dëgg yàlla mën naa ne li ma jox ci ay yére du xaaj du jeex ba suñu joon yàlla tey jii boo demoon sama gaal ga may def sama yére boo ci tijjee da nga gis yére yoo xamante ni suñu maam Thierno moo ma ko jox wax dëgg yàlla bu yàggu de wax naa ko nee naa ko li ma jox ci yére li ma ci gën a marqué mooy yére bi nga xamante ni ba ma ko jox ci mbedd la ma ko joxee xam nga loolu ak bëgg ci la mën a yem yére bi dañuy dox ba si yàgg jógee ay jàng di ñibbisi mu ne ma sëñ Ibrahima te yére bi du ma ko yóbbu yow laa ko jox daal di koy summi jox ma ko yàlla xam ne loolu daal di desi am jiitlaay nit nag yaakaar naa ne foofu fa la bëgg mën a yem moo tax ñu nit wax dëgg yàlla lu mu xewle rek dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw nekkal ko ci ba keroog yitte soxlaam di mat bu soxlaam matee rek mooy ñun suñu soxla man na ndax wax dëgg yàlla ku neex a àndal la solo lu ñu ci dara wax dëgg yàlla ku neex a àndal la ñu ko ñaanal yàlla yokk bu baax a baax a baax rek jabar gi xosi kon Sëñ Abdoulaye ñu delluwaat la kàddu gi ba ci kanam boo maatee laaj rek ñu tontu ji. Sëñ Ibrahima Gueye Sëñ Muntaxa kàddu yi rafet na am na solo yàlla na saa borom wéral baat ci barke Seexul Xaadim ab ànd moom lii rek lay jëriñ kenn ku nekk la nga xam sa diggante ak sa morom nga wax ko te ànd bi rafet na wax dëgg yàlla mosuñu leen dégg si lenn loolu rek lu rafet la lu rafet trop ay ati at ngeen di ànd bu rafet bu mucc ayib la sama xol man mi sama xol la see sedd wax dëgg yàlla ndax gis naa ni ngeen téye maam Thierno Gueye gis naa ni ngeen ko fonkee wax dëgg yàlla moo tax lu mu leen defar rek jomb leen lu mu leen defar jomb leen xaa leen ñaa sa borom gën a dëgëral ànd bi rek si barke Seexul Xaadim dëgëral ànd bu baax a baax a baax alhamdulilah suñ question nag mooy soxna su baax si muy soxna maam Faty moom dafa baax wax dëgg yàlla maam Thierno moom ëpp péetam la wax dëgg yàlla ndax place am boo fa nee moom nga fay gis moom maam Thierno kaf geek réegeeg waxtaan gi gépp macha allah lu rafet la lu rafet te man mii sax su ma ñëwee sama xol di si sedd wax dëgg yàlla bëgg nit bëgg doomu aadama wax dëgg yàlla maam Faty dañ lay bàyyi kàddu gi rek di la wax sa digganteeg maam Thierno Gueye rafet na macha allah wax dëgg yàlla bàyyi nga sa yitte yëpp ñëw ñëpp xam na ne xew yi suba la waaye da ngaa ñëw ànd ak ñun liggéey bi jàpp si lépp wax dëgg yàlla loolu rek kàddu gu rafet la dañ lay bàyyi kàddu gi di la wax ba xam question yoo si mën a sànni yu baax. macha allah ñu ngi ñëpp di leen ziar di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak sëñ Amdu Xaadim di wax ni maam Thierno yàlla moo ñu boole te dara musul ñaaw boo ñu fekk ca maasa da nga yaakaar ñu bokk ndey ak baay dañ may dab sax na ma loo bokk ak maam Thierno mu jóge de wàllu ndey ak baay rek mu daal di gàtt mu nekk nit ku gore nit ku dal nit ku bëgg ay waajuram te fonk doomu aadama yi li mu ko gën a bëggee mooy xasida suñu Tuubaa yi ñi muy àndal ci jàmm rek laa gis ñuy ànd maam Thierno Gueye ku baax la ku am yitte la ku am yëg la nekk nit ku gore bu doon wax ci moom fii laay fanaan
mënuma sori ci moom di ko sant rek ak di ko ñaanal yàlla guddal fanam te tout tànk bi leen yàlla jox saa borom guddal fanam te def ko mag mu am ñam di ñaanal maam ci la nga bisam bii yàlla na yegg ci jàmm yàlla na commencé bismillahi rahmaani rahim eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na seddu guyu jërë ngeen jëf maa ngi sant ñëpp di sant sama mag ji ak sama rakk ji macha allah dañ maa bëgg lool maanaam mën naa ne mbokki maam ci ñoom ñëpp ma bëgg kon maa ngi sant ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn alhamdulilah jërëjëf macha allah. jërëjëf sëñ Sidi laaj bi am na solo lool tubaarkàlla waaw moom de dadi li ñuy wax ne lu juddoo cim tàgg moom bu naawut jaaxal ay mbokkam loolu rek moo ci nekk ndax si maam Thierno léppam xasida la lépp fu mu yegg ba nit ñi di ko tudd ak di ko gis ak di ko dégg rek xasida yi moo ko defal ndax ñun ñi nga xam ne ñu doon ànd ak moom mën naa ne 2007 ba léegi nii xam nañ lu bare ci moom lu mu am rek xasida yi moo ko gënal maam Thierno doo gis ci benn bis boo xamante ni woowuñ ko fa doo ko dégg ci benn bis buñ ko wowut képp koo xamante ni gis nga maam Thierno toog ci sa base di ko fa jàngal xamal ne ku waaxu ba ci këram gii la wala ku yëkkite téléphone am wax ak moom ba ngeen juboo ci ay kàddu mu doog a ñëw jàngal la budul loolu doo fa gis ab tànkam moo xam lu mu ko jege nag ak lu mu ko sori moom la yemale te liggéey bi muy liggéey moo ko may loolu ndax yàlla ndax nit moom boo bëggee xam ki mu doon xool ci ñi muy àndal ndax ñun ñii ci loolu la nekk waaw def na ci ñun loo xamante ni maanaam boo baasoon suñ bundu kër sax nag wala suñ biir kër boo fa baasoon te waxoonu ko yàlla xam ne ne doonu gis ci baas ba waaw boo baasee ba pare dana jaar ci ginnaaw dem xëy bu nu wàccee mën na noo jaar feneen ba jaa ngi jeex waaw noonu la demee suñu maam Thierno nag xasida daa doon lu mu bëgg lu mu fonk lool te bëgg sëriñ bi lool moo tax bis bi mu ne lépp da koy jël delluwaat ko sëriñ bi ndax moom lu mu am rek sëriñ bi moo ko defal ndax li sëriñ bi waxoon Cheikh Issa Diène rek ne ko yëgal ne naar bi moo fi indi xorom si ndax Cheikh Issa dana ko woon ak neexoon maam asamaan ak suuf sëriñ bi ne ko nga jublu ci lan mu ne ko di la ko sante sëriñ bi ne ko mënut a tax ngeen jot sama àq Cheikh Issa ne ko kon Mbàkke nu ñuy def mu ne ko yëg ne naar bi moo fi indi xorom si waaw moom da nga yëg ne naar bi rek moo fi indi xorom si nga wàccoog sëriñ bi waaye sëriñ bi moom loo ko defal rek xamal ne war nga ko defal leneen lu ko ëpp kon suñu maam Thierno daa yëg ne naar bi moo fi indi xorom si moo tax mu woote bisab sant Sëriñ Tuubaa ndax sant sëriñ bi moom ñëpp la war ndax nga xamante ni sant sëriñ bi moom ñëpp la war ndax moom ku dib julli rek war ngaa sant sëriñ bi ndax wax nañ ne li gën a màgg te gën a tedd mooy di sant sëriñ bi wax nañ ne bu njëkk mag ñu bare seen wirdu wi ñu yoroon mooy jërëjëfe Xaadim Rasul jërëjëfe Xaadim Rasul moom la mag ñu bare daan wirdu te daan nañ ko jàpp ba mu yeggaleen kon suñ maam Thierno ci loolu rek la nekk sant sëriñ bi moom la woote incha allah rabbi su ak jaam ak salaam mun xëyee dañ koy xëyee yendoo ko ba fu mu yew ñu xam ne fa la yem kon sant sëriñ bi moom maam Thierno ci loolu rek la nekk yal na yàlla dooli ñëpp jàmm barkeb sëriñ bi suñu yuusu moom it noo koy siyaare baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk internet Bagdad Vision TV ñu leen nuyu baax di leen ziar mel ni comme ni ngeen koy xewoon ci ginnaaw ñu ngi fii ci Touba Alom ga jàkkee Pape Diop mel ni ñu ngi fi kër Alaaji Maam Thierno Gueye xasaayit muy am bisu tudd suba di ci def sant Serigne Touba mel ni ñu ngi jàkkaarloo ay jànkatu xasaayit xamee ngeen leen Serigne Talla Niang ak Serigne Fallou Niang xasaayit fii Touba Alom gi nga xam naa incha allah dama leen jox sama kàddu rek ñu nuyoo ma laaj leen ban yëg-yëg lañu am ci bis bi seen mbokk taalibe waaye di seen xarit di seen lépp ñu bokk xaside yi waaye nag ñu bokk koñ bi muy yëgu ci xaside yi ba yàlla dogal su mu am tudd waaye jël lépp delloowaat ko Serigne Touba ne da ci sant Serigne Touba kon Serigne Talla Serigne Fall ñu ngi leen nuyu baax. waa asalaamaaleykum waa Bagdad TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di am mbégte bu baax ci fekk gi ñu fekk ci kër gii ñu taxaw tey muy kër sëñ Maam Thierno Gueye jànkatu xasaayit di nit ku baax ñu bokk xaside yi bokk quartier bi mu yor doxin mu rafet ci xaside yi Sëñ Tuubaa yi di ci jàmbaar loolu nag macha allah di kenn ci ñun macha allah bis bi nag di suba moo am takk ndeer ni ko jànkat yi baaxoo def nga xam ni boo amee gan li nga koy dalal rek ak li nga koy berndee la mooy xaside Sëñ Tuubaa yi moom yàlla may ko takk ndeer suba di tudd mi incha allah moo fas yéene
bégalante mbokki taalibe yi dalal gan gi ci xasida Sëñ Tuubaa yi waaye ànd ko mbokki jànkat yi xasida yi loolu moo waral sunu teewaay sëñ Maam Cerno nit ku baax koo xam ne macha allah am na jom bëgg na sëñ bi nangu naa liggéey mën naa jàng xasaayit kon nag yal na ko yàlla lafal cat ba fu mu bëgg a àgg mu àgg fa kawe njottam dama ko wax ne ko yow référence nga ñi la mag dañuy roy ci yow ñi nga xam ne yàlla mag ñu ngi roy ci yow ku bëgg lu baax rek dana la bàyyi xel ndax doxinu rafet la yor te doxinu royteef la yor macha allah yal na ko yàlla defal jàmm àgg yombul waaye yal na ko yàlla àggale barke xasida yi jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi ñu leen nuyoo sëñ Sidi ñu ngi lay ziare bu baax di ziare waa Baxdaad Vision yëpp te di leen ñaanal yokkute ak tawfeex di am mbégte bu baax nag ci ku gisoon taxawaay bi ak nataal bii ci ginnaaw xam na ñoo ngi kër sëñ Maam Cerno Gueye comme ni ko sëñ Talla waxee léegi rek mooy sunu xarit di sunu nawle di suñu lépp nga xam ne lu nu yëkkati rek maa nga ca moom it lu mu yëkkati rek ña nga ca nga xam ne suñu dund gi yëpp benn la waaw lii may def di woote ku ko gisat xam naa du ne lu tax ndax ni nu demee ëmpatul kenn muy nit ku baax yàlla dogal ñu am bis bu rëy muy sunu tuut tànk bii yàlla dogal ñu war ko tudd suba teral ko incha allahu rabbi fas yéene cee sant sëñ Tuubaa nag buñ xëyee nekk ci xasida yi ba jant so noonu rek lan ko bëggee kon ñi ngi ci woo ñëpp ñu ngi ci woo ñëpp jànkati xasaayit yi rawatina ñi féete ci Touba Alom gi nga xam ne bis bi Maam Cerno daanaka ñoom la ko cërale waaw kon nag loolu ab jéego la ab soññe la ci jànkati koñ bi waaw kon nag ñu ngi woo ñëpp bàyyun kenn ñu ngi ñaan sunu tànk bii nag yàlla na ko yàlla wéral féq ay atam bu baax a baax a baax a baax ba mboolem lu waajur di gërëm doom rek moom lu kawe njot ci ñoom barki borom Touba jërëjëf sëñ Sidi suñu xol sedd na bu baax a baax a baax noo ngi ñaan daal ci barki borom Touba ku fi ñëw yàlla sëñ Touba faj saaji yëpp booy dellu barki borom Touba di ñaanal Maam Cerno Gueye rek yàlla na yàlla yokk ay xéewalam ndax koo xam ne lu mu yor ci sëñ Touba rek la ko jëmewaat dañ koy ñaan yàlla na yàlla yokk ay xéewalam maa ngi nuyu sama mag ju baax ji sëñ Talla kaddu yi rafet na li ngay wax ci Cerno man rek nga ko waxal ndax Cerno ñoo bokk yaay sunu yaay yi ñoo bokk baay waaw kon ni nga ñu jàppe gis nañ ko bu baax wax dëgg yàlla yow it ngay nit ku baax doon boroomu cër ngay sunu xarit di sunu mag waaw nga xam ne yow it ci sëñ Touba rek ngay xëy di ci gont macha allah yàlla na yàlla gën laa sàmm yow it barke borom Touba barke Baye Góora ñaan sa baay baax ba jërëjëf